Salut, bienvenue sur ma chaîne Info Astuce. Tey nag dama ñëw di leen woon benn site boo xam ne la ñuy permettre muy supprimer suñu arrière-plan ñu am benn photo ñu bëgg dina la ci ginnaaw sans ñu nag di sonn. Léegi nag boo bëggee xam seetaanal vidéo ba mu jeex et n'oublie pas de vous abonner bu fekkee ko bees nga fi. D'abord dañuy dem Google Chrome comme ni ñu koy defee rek ñu dem ci nouvelle onglet pour man léegi dem ci barre de recherche sax ñu expliqué ko barre de recherche suñu demee ci barre de recherche ñu tapé remove comme ça comme ni gis ne site bi nga gis ne ci kaw nii mu ngi ni tapé site bi nga gis ne ci kaw nii mu ngi ni tapé ñu jël ko léegi suñu ko jëlee automatiquement day ñëw bi ci kaw fi mu def supprimer arrière-plan d'une image bi nii supprimer arrière-plan d'une image boobu laa jël léegi suñu jëlee ñu patienté wu léegi lu ma wax supprimer le fond d'une image pour ñu supprimer benn fond image fii la ñuy ñëw gis ngeen fi mu def télécharger une image foofu lay ñëw dugal image bi ñu doon supprimer arrière-plan bi ma dem image autorisé léegi fi mu laa yombal image ma dem image bi vous le voyez ok patienté wu léegi gis ngeen voyez automatiquement dafa supprimer arrière-plan bi day supprimer arrière-plan bi bu fekkee nu ko supprimer des na set xam fi nekk ñu fi di dagg yoon noonu dafa ñëw rek moo ko supprimer rek bu fekkee dafa dagg loo xam ne boo ko dagg da ngay dem modifier ñu retourné waat gis ngeen supprimer na arrière-plan bi ba mu set léegi damay ñëw fii modifier bu fekkee dafa dagg loo xam ne bu ko dagg modifier yaa ngi gis dagg bi dafa set dagg bu set la ko dagg nii léegi bu fekkee dama bëgg effacer wala bëgg restaurer leen indiwaat dara fii laay ñëw effacer wala restaurer dara cliquer ko léegi moo yokk taille de brosse bi bu fekkee neexu la est-ce que dagg bi set na kon lu may def enregistrer rek damay ñëw enregistrer forme ñu enregistrer mu ngi nii télécharger ñu ngi ko nii wala télécharger en HD bu fekkee da ngay jël HD boobu noonu da ngay jël télécharger HD bi nii saa boo ko jëlee da ngeen di fay mooy da ngeen di fay pour mu enregistrer image bi gis ngeen nekk gratuite yéen fay crédit loolu la wax ainsi gratuit moom mais da ngeen di fay crédit moo tax as boobu kenn du ko laal léegi boo ngeen jël ñun suñu télécharger bii la ñuy jël mooy télécharger seulement télécharger kese léegi enregistré na ko léegi fa dem suñu galerie dem download gis ngeen ñu ko daggee dagg bu set la ko dagg
aussi bonne chance les gars.